asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne mooy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daari ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf ci màndargay ku cat jàpp. cat nag xam nga ne bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama ak tolluwaay bu mën a am ak daraja ju mën a am. cat nag bokk na ci gàllankoor yoo xam ne lu naqaree mucc la. xañ na defoon nañ ci waxtaan sax waaye moom ay mbiram du jeex moo tax biñ ko sàkkoo danaa la ci waxal cat ci boppam. danaa la waxalit ci ana ci ñan lay bàyyikoo wala fan lay bàyyikoo. dinaa la waxal cat ku muy jàpp ak bu ko jàppee màndarga yooyu ngay laaj nu mu koy xàmmee. dinaa la far waxaale sax nu muy def ba mucc ca te loola lu am solo la. li ma leen njëkk a waxal nag cat ci boppam dafa ñëw ci alquraanul karim ñëw ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy mbir mu yàgg moo xam ne doomu aadama yàgg na ko dund ak moom te li koy jur bari lool. ndax boo jàngee ci alquraanul karim wa in yakaadu allazina kafaru la yazluxuunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. ay boobu sax bari danañ koy jëfandikoo lool ci wàllu cat te muy nag lu ci am solo. aaya boobu yéefari màkka yi ñoo daa catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañoon nañ ko ba sax amoon na giir goo xam ne ñu mën a catu lañ. waa màkka yi dañ leen daan neexal ngir ñuy catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu am gàllankoor. boo xoolee ci alxuraan tamit ci suuratu Yusuf bu ñëwee ci yonent yàlla Yaqub fi muy waxe doomam ya bam leen yabalee Égypte mu ne leen waxaale ya bunayya laa tadxulu min baabin waaxidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. muy digal doom yi naa leen bu leen dugg ci benn buntu da ngeen tasaaroo ku ne jaar fenn. boroom xam-xam yi wax nañ leen booba lum doon ragal ci ñoom mooy nit ñi catu leen. te jàng ba tey ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al aynu xaqun wal lisaanu xaqun. mu ne walaw kaana shay'un yasbiqu al qadar la kaana al ayn wa iza stugsiltum faghsilu. mu ne bu fekkoon na am na lenn loo xam ne mën na jiitu dogal borom subhanahu wa taala mu ne loolu bët bu ay lay doon. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàng di muslul ñaari sëtam ya muy Asan ak Xuseyn ci bët bu ay. ñaare nag mu ñuy wax bët bu ay léeg-léeg jëmmi bët bu ay dañ yóbbaale làmmiñ wu ay léeg-léeg nag ñu tàqale ko waaye bët bu ay day am làmmiñ wu ay day am. loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax. ana ñan ñooy boroom bët bu ay? man nga ne yaari xaaj la. am na koo xam ne bët bu ay ku ñuy wax deel miim dëmm kooku moom ab sirru la boo xam ne yàlla def ci moom bëtam mu mën a gis mën a yàq lu bare bare loolu la ñuy tudde dëmm. loolu la boroom wolof di wax boroom bët bu ay. yal na ñu yàlla musal ci boroom bët bu ay wala koo xam ne boroom bët bu gudd. loolu lañ tudde dëmm. kooku day yàq gu mette met kooku dàq yàq ndax kooku dafa am xam-xam boo xam ne xam-xamu yàq la
muy sirru. am koo xam ne bëtam bu aay lu ñuy tudde gaaf la, gaafu bët, loolu moom mënees na ko tojtal. te loolu lu mu gën a bari ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ay niti sibi lañ. loolu xam-xam bu ñuy jàngale koo xam ne bokk ne jàkk ci ay bëtam am na ay màndarga yoo xam ne soo ko xoolee da nga xam ne kii gaafu bët la am. ñaare lum xoolu géeme rek loola mën naa yàqu. kon nga gis ni looloo lu naqaree mucc la, ndax nit ñi ñoo moom seeni bët, ñoo moom seeni làmmiñ, kenn mënu koo téye. boo jàng sax ci fiq kuñ dem ba nga xam ne yow mii ci ñooñu nga bokk, dañ laa war a téye fi barab, ndax wareesu laa bàyyi ngay génn di tudd alali nit ñi, wala ngay xool alal nit ñi ak say bët yu aay ñuy yàqule. loolu mooy jàng ci fiq sax bu ñëwee ba xam ne kii ci ñooñu la bokk, dañ ko war a téye fi barab. am na lu ñuy tudde làmmiñu aay it moom it ku ñuy tudde deel mi ñu tudde ko dëmm moo ci gën a soxal, ndax moom sirru la boo xam ne yàlla def ci moom loola muy sirru bu mën a yàq. moom it ñaare lum tudd jublu ca yàq ak yàq mën naa yàq gu gaaw. ba tey am na koo xam ne moom it lu ñu tudde day am gaafug làmmiñ, day am ci nit ñi ñoo xam ne dañu am gaafug làmmiñ, ñaare lu ñu tudd rek loolu da ngay gis mu am sikk, wala luñ ca wax loolu da ngay gis mu am sikk. loolu léeg-léeg day am ci nit ñi nga xam ne ay sibi lañ. yooyu ay màndarga la yoo xam ne moom day feeñ ci nit nga xam ne kii boo ko xoolee da nga xam ne kii nit ku sibi la. ñaare lu mu tudd rek tudd ci ak yéeme loolu mën naa yàqu. da nga seetlu nag li gën a gaaw a yàq ci nit wala mu yàq alalam mooy loo xam ne làmmiñ yoo xam ne da ko tudd ba noppi lor wa dal ca kooku moom ñaare du ko lebal fi saase lay daal di yàqu. ñaare nag ku ñuy catu kooku mooy kan. loolu it ñaar la, benn mën nañoo catu nit ci jëmmam masalan ku taaru lool nit ñi di wax ci moom ñu catu ko mu am gàllankoor boobu nag mën a jekki làgge wala mu tawat joo xam ne boo ko gisee dootoo ko xàmmi. loolu day dal ñu bare bari. wala sax mën naa ëmb, jigéen mën naa ëmb, su ëmbee ñu catu ko, moo xam ka koy catu dëmm lay doon wala koo xam ne làmmiñam dafa gaaf wala bëtam gaaf rek mu catu ko ëmb ba yàqu. moo tax mag ñi dañ daa jigéen bu ma saa toll fenn fi dañ koy wutal ay muslaay ci maanaam dundam gépp. nit nag mën naa am bind boo xam ne daraja la, daa am bind yoo xam ne doomu aadama day am daraja ci bind. bu ko defee nit ñi catu ko cat goo xam ne day daal di am gàllankoor bu méttee métti nga xam ne kii gàllankooram waxi nit ñi moo ko waral. loolu day am. wala nit ki bari alal lool, bari wërsëg lool, ñu catu ko ba lu mu am lu toog ci loxoom wala bokk alalam jëpp yàqu. moo xam benn dañoo sàcc alalam, moo xam dañ ko catu alalam lakk, moo xam dafa am yeneen jafe-jafe, wala sax mu jekki-jekki faatu. rek faatu. ndax loolu luñ gis la lu baree bari koo xam ne day jekki-jekki rek sotti, xale bu ndaw jekki-jekki sotti bu gaaw, waaye nag mu bàyyi boppam bañ a wut ay pàggute, bañ a wut ay kaaraange, ñu catu ko mu daal di faatu goo xam ne faatu gu yéeme lay doon. loolu day am, ndax bul fàtte na cat day dem ba rey nit. loolu yonent bi wax na ko. benn nit lu ñu yàgg seetlu la, mën naa nekk xale boo xam ne xale bu mën a jàng la, ku am xel, ñu catu ko mu far njàng ma ci boppam génn ci xel mi,
mu wan ko ginnaaw dootu dem jàngi wala sax nga gis ko mu daal di dër fi saasi dootu mën a wax wala yeneen gàllankoor yoo xam ne njàng ma day far yàqu lu mel noonu day am ci xale moo tax maanaam dangay aar sa njaboot laata ñu koy catu ndax ginnaaw xamoo yàq-yàq fu muy bàyyi ko yu mel noonu danga koy teel a fàggu balaa ñëw. man ngaa gisit ci marché koo xam ne palaasam moo fay gën a dox moo fay ëpp njarte moo fay ëpp client bayra boo xam ne yàlla ko defal dulum sangoo wala dulum diwoo sax yàlla rek a ko defal waaye nag amul gàllaaj nit ñi di ko catu ci seen làmmiñ di ko catu ci seen bët mu xëy rek place ba lakk wala boog moom ci boppam mu am gàllankoor ba dootu mën a xëy wala boog ña ko doon jox bagage ñu am yàquwante wala sax mu xëy jaay place bi yu mel noonu day am jekki-jekki rek mu xëy jaay place ba dem te du xam lan moo ko waral yu mel noonu cat daf koy def. wala sax nga gis koo xam ne dafa am tool boo xam ne tool bu mën a meññ la nit ñi ju ko coow ñu far catu ko ba tool ba far yàqu wala koo xam ne dafa bari xam-xam yooyu yëpp cat amut lum du dugg ba ci jigéen ñi nga xam ne dañuy xew yu rëy sax léeg-léeg nga gis koo xam ne day ngént lu rëy nes tuuti bu fa jógee xale ba faatu fekk boobu cat dong moo ko jàpp wala boog mu ceetal ceet gu rëy goo xam ne sax bu fa jógee da ngay gis ceet ba faatu wala boog moo daal di tas goo xam ne day yéem ñëpp yooyu yëpp gàllankoor yooyu cat mën na ko te da koy def bu baax a baax. yooyu ma la fi nimal nag am na yeneen màndarga yoo xam ne ba tey cat mën na koy def ci nit boo ko nemmi ko ci sa wàllu yaram bu fekkee dañ lay catu ci sa yow sa jëmm mën ngaa jékki-jékki génn ay picc yu la sonal loolu cat daf koy def. am na xeeti làgge yoo xam ne it cat daf koy def cat mën naa jàpp nit ba tayel loo ko bala nga daan def nit ñi di la ca coow sa xel da cay génn da cay wëlbatiku cat mën na laa dëddale ak nit ñi cat mën na laa dëddale ki nga xam ne sax dalaa war a jariñ dootoo mën a jug dem ca moom wala sax su la woowee dootoo ko faale yooyu yëpp cat daf koy def cat mën na laa wëlbati ba dootoo nangoo jàng yooyu yëpp ci màndarga yi la bokk ba ci am na xeeti ñaq yoo xam ne sax nit ki da koy ñaq loolu cat da koy def ak liggéey cat mën na laa jàpp ba yow si jëmmi bopp da ngay xat foo toll day mel ni dañ lay sëf lu diis a diis am na xeeti belbel yi ak xeeti gëmmantu yoo xam ne sax yu baree bari sa yaram tayel loolu cat daf koy def kon cat bokk na ci gàllankoor yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama te tamit mooy lu naqaree mucc ndax nit ñi ñoo moom seeni bët moom seeni làmmiñ kenn mun leen a tee xool kenn mun leen a tee wax kon loolu moo tax mucc ci jafe cat nag mag ñi dañoo yàgg wax comme karaw guy sax la ci nit ndax ginnaaw nit ñi ñoo moom seeni làmmiñ mënoo leen a tee wax ñoo moom seeni bët mënoo leen a tee xool kon mi ngi mel ni ci doomu aadama karaw goo xam ne day sax ci nit waaye na ngay def waxtu wu saqee rek nga wat mooy kon bul tàggoog càngat yoo xam ne day dindi cat bul tàggoog gàllaaj yoo xam ne dala ciy aar tegtal bi ma la ciy may nag yaakaar naa may naa la ci ay yoon yu bare bari ci wàllu cat ak lay toj liggéey waaye bii ma la ci tuddal rek tañ tàmbale woon ko muy laaye boobu ñuy wax wa in yakaalu moom it lu am solo la ci wàllu cat léeg-léeg nga koy bind di def ginnaaw saar yi ginnaaw aaya fatiha bu ne nga dugal ci juróom-ñaari ba in yakaadu ba juróom-ñaari laaya yi mat boo ko xoolee day daal di nekk 49 fukk wa in yakaadu ak juróom-ñeent ndax laaya fatiha yi juróom-ñaar la bu fekkee boo defee laay joo def juróom-ñaari wa in yakaadu loolu boo ko xaymaa 49 wa in yakaadu lay doon bu ko defee nga wut téeméeri déggi sump
loola li nga ciy gàtt nga rek mooy cat, maanaam luy dindi cat téeméeri dëgg sump ak bëy làmmiñu bëy yi nga xam ne moom moo ëpp coow, moom it bokk na ci li ñuy dindee cat. ak loolu ñuy tudde yaxu fàllara gi, yaxu fàllara rek bëy moom it moom dong di ko faral di ko sangoo lu gaaw la ci dindi cat. yooyu boo ko amee di koy faral di ko sangoo mu nekk sa cangaay yoo xam ne doo ko gëj a sangoo loola la mën a musal la ci cat. am na yeneen xeeti gàllaaj nag ak yeneen xeetu ndomba yoo xam ne dañ koy defar mu jëm ci wàllu woowu te muy lu baax ci wàllu cat. kon cat daal koo xam ne niñ laa ngi lay bàyyi xel wala yaa ngi liggéey di am dara, xamal ne weesoo goo ak yàqule li fekk aaro sa bopp aaro sa alal. ndax nit ñi kat maanaam bañ am ci ñoom soxla taxul nga mucc, bañ am ci seen yëf soxla taxul nga mucc. bu fekkoon na loolu la kon jàmm rek ay am, waaye nag yàlla dogal ne kuy dox ku ne faaw di am baati ginnaaw da nga am baati ginnaaw nag war ngaa wut baati ginnaaw yooyu ba bum la jot mukk. loolu nag ñaar rek moo la koy may, benn ngay nëbbutu, beneen bi ngay wut gàllaaj. kon mbokk mi loolu lañ la indiloon tey, moo fi jàpp ne woon tey ci wàllu cat. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax yaakaar nañ ne am na ay takk-takk yuñ la may yoo xam ne